Maodo tagg na Yonent ala nabi wa alayhi ajmaina salama rabbina daiman Maodo tagg na Yonent. bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen tatagal di ñaan yàlla lii ñu dëgmal mooy mawlidu nabi sharif yàlla na ko yàlla ni ko kilifa yi bëggee yàlla na ko yàlla mottale noonu. su ko defee ñu ngi nuyu waa Asfiya bi nga xam ni dañu organiser benn émission tudde ko Maodo tagg na yoneen tabaarakallahu. loolu képp koo xamante ni si rek Cheikh Hadji Malick saf na la dana la neex lool ngir baatu Maodo tagg na yoneen suñu ko bëggee dëggal dañuy wax ni loolu lu wér la du par hasard ndax Cheikh Hadji Malick fenn rek la fëgg dënnam te ci ëttu rasulullahi la ko defee bi muy fëgg dënnam nag dafa bàyyi xel ay alquran yu bëri ndax boo xoolee li ki ñuy wax Xaaruun fëggoon na dënnam jëfandikoo baatu indi waaye ba mu koy jëfandikoo dafa won ni alal ji ma am jëpp sama rëy xel moo ma ko may. Firawna demoon na ba fëgg dënnam jëfandikoo baatu lii mulku misra ba mu koy jëfandikoo booba am na ci fu mu tolloon. Cheikh Hadji Malick nag moytu baat yooyu nga xamante ni si dafa mën a yóbbu nit ci ko mbewte moo waralan bëriwul lu muy jëfandikoo baat yooyu lu dul fenn rek la ko Maodo jëfandikoo mooy bi mu duggee ëttu rasulullahi gis ni lu demee ni réew muy réew Sénégal ak yeneen réew yi ko wër am na lu mu war a leeral ci ëttu sallallahu alayhi wa sallam. Maodo dooga yëkkati loxoom daal di ni yaa xaa'isal bahri lil asdaafi indi asdaafun baatu indi boobu mu wax mooy yow mi jóg nam ma xam kan mooy rasulullahi sa mu ni la jërul ngay sori wala ngay wëndeelu ñëwal nekk na ci man man Cheikh Hadji Malick xam-xam ak xàmmee ak ràññee gu ma mën a leeral ba lépp loo xamante si bëgg nga koo xam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jërul nga koy wëri ñëwal boo ñëwee man Cheikh Hadji Malick dinaa la leeral kan mooy rasulullahi commencé ko ca ba leer ga nekkee leer nga xam ne yàlla dafa waxoon ni kuntu kanzan lam tu'raf nekk naa ndamb bu kenn xamul ba ma bëggee ñu xam ma fa xalaxtu xalqan muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Hadji Malick topp foofa ca leer ga ànd ak loola ba fab rasulullahi dugal ko ci biir bàmmeel ba wax la kan mooy ki nga xamante ne si moom moo fam ndox doon ko sotti ca kaw rasulullahi. diggante bi nag boo seetloo li yéeme mooy defu ko ci ay téere yu bari mais dafa jël benn téere bu ñuy tuddee xilaaw zahab nga xam ne boo ko peesee 7 grammes lay doon ci 7 grammes yooyu ci la Cheikh Hadji Malick wax léppi rasulullahi nga xam téere boo mën di indi ak bu mu mën di doon boo ko vérifié loo ca fekk ci xam-xam boo ñëwee ci xilaaw zahab fekk mu dëxañ ko nekk téere boo xam da koo dakkarce tënki lépp rasulullahi ci biir téere boobu muy xilaaw zahab. kon donc bu fekkee Asfiya jóg nañ daal di wëlbatiku organiser loo xam dañuy fas yéene wane ni Maodo tagg na yoneen dañuy xam ni fan war a teg seen loxo lañ ko teg barakallahu. yàlla na yàlla jàppale leen ci seen yéene ci xadra bi ci seen yéene ci guddi rasulullahi yokk seen i activité jàppale leen bu baax a baax li ngeen yéene ci télévision bi yàlla na ko yàlla mottali ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee ngeen baal ñu wax wasalaamu aleykum wa rahmatullah. على نبي وعليه أجمعين سلام